na ma sama wax ci turu buur bi arrahmaani buur bay xewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna bi arrahimi buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira waylun xur wa ca safara li kulli hummasatin ñeexal na képp koo xam ne ayibalaa koon la nit ñi ci làmmeñam ci fàddu lummasatin kay ayibalaa koon nit ñi ci teewaay ci ay bëtam kookaay kan mu ne allazi mooy nguur sa nga xam ne jamaa dagale na maalan alal ju bëri waxaddadahu mu bëri lum koy konte waxaddadahu mu takk ko waxaddadahu mu xadul ko ngir jamono ji ñëw ca kanamam def ko dara nekkut ca waaye li ko yàq mooy yaxsabu dafa njortu anna maalahu naka alalam jooja bu dajale axladahu dana béelal ko ku yaakaar ne alal dana la fi tax a des sa lépp yàqu na kàlla sama borom ne nim yaakaaree mbir mi demee wut ko de kàlla bërik alal taxut a béel la yung basar na def na sànni ko moom mooma fil xutamati ci safara suñu tuddee xutama ca darakaat ya la day moo ñette ciri doomu aadama comme ni boo jëlee dugub dugal ko ci machine ab wal nam koy mokkalee buñ ca dugalee yéeféer yi noonu lay mokkalee seen yax ya ak seen cir ya wal ko ba mokk rek moo tax yàlla tuddee ko xutama man koy firi ne wa ma adraka mal xutamatu ana lëf lu màgg lan moo la xamal luy xutama mu ne moom de naaru laay safaraaw yàlla la al muqadatu bari buñ taxal allati safara wa nga xam ne tattaliu dana yër dana lakk alal afidati ca xol ya dana lakk jëmm yi ba lakkaale xol ya innaha naka moom safara woowa di xutama musadatun lu ñu tëj la alayhim ca yéeféere cay dugg buñ ca duggee nag fii amadin mbir muñ leen xeew ci ay keno mu maddati yede yu ñu tàllal yu njëkkati ca kaw ci lañ leen xeew ba nga xam ne kenn du rëcc kon yaakaar naa ne lii lu ko nit jëndee jëru ko képp koo xam ne yaa ngi jëw nit ñi ci sa làmmeñ mbaa ngay jëw nit ñi ci say bët mbaa ci say manière wala nga yaakaar ne alal dana tax a béel mbaa alal dana tax nga gën ku ne te amee jikko ju koy wane su boobaa nga yëg nga ñàkk yëg lii yàlla xase woon Umayyatu bnu Xalaf xasee ko Aas ibnu Waa'il wala Axnas dal na ci sa kaw am na ñoo xam ne bu ñu xamee alal rek ëppale seen bopp nit ñi ëppale seen bopp seeni xariti démb ya ëppale seen bopp seeni mbokk ëppale seen bopp seeni xameel bu leen yàlla ganee ndomba tànk jox leen alal ñi sensé garant place sensé ay xameel danañ dem ba sensé numéro téléphone sax yaa ngi leen xamee woon démb dootu leen ci mën a jotati tey su ko defee nag di fuuy di néewi rek maanaam mel ni ballon bu ñu wal ma ne kuy néwi luy funkulu di wali bakkan ngaa yàkkamti xaaral ba dugg ci biir bàmmeel da nga doylu ci néwi ku ca xas dugg da nga doylu ci néwi kon di néwi luy rëy luy funkilu yàkkamti rek la waaye bis boo dee ba dugg la ci bàmmeel da nga xam ne loo doon jaay da nga egg ko kon nag saar wi wax naag jëwkat yi waxoon naa ko fi nekk nañ fi coow fi suñu réew mi lekk yàpp mbaam ma ne lekk yàpp mbaam yàgg na fi ndax képp kuy jëw nit ñi yaa ngi lekk yàpp mbaam yaa ngi lekk sax lu gën a xees lekk yàpp mbaam mooy yàpp nit ay yuhibbu ahadukum an yakula laxma axiihi mayitan fa karihtumuuhu yaakaar naa nag mbeddam nit moo gën a garaaw mbeddam mbaam kon jëw lu bëree bëri la ci ji jamono dafa mel ni dafa saf suukar ba kenn ku ne ma ngay jéem a xam lam saf su boobaa nag kon suñ bëggee mucc ci mbugalam yàlla mii nañ bàyyi jëw nit ñi yàq seen der yi ne la sa bopp doy say ayib walis ayib yi keneen ku ñuy wax ci moom lu ñaaw artul ñooña su ñu bañee nga jug bàyyi leen fa waaye bu ñuy wax nit ci lu ñaaw nga déglu ko yàgg kay jëw yéen a xem bàkkaar loolu la yonent bi wax te loolu moo bëri waaye da ngay toog sax ñu yàq deru nit nga koy yokkal xanaa kay loolu day door a feeñ rek man kay li ma xam ci moom nangam ak nangam ak nangam kon tabaarakallaahu nit ñi ku leen topp ñu yóbbu la safara waaw te yonent bi waxoon na ko nee na nit ñi li leen yóbbu safara la ci ëpp mooy seen ngóobitu làmmeñ wa hal yakubu nnaasa fi nnaari ala wujuhihim illa xasaidu alsinatihim mu ne li ëpp ci nit ñi seen ngóobitu làmmeñ moo leen dugal safara
allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot.